yowmal qiyaam mooy wala bufte bi ñépp a dee doj yàlla mokkal ko wala yàlla ne leen dem leen nga seen doj yi nit ñu lay romb di dem ulamaawul jagraafiya ne nañ loolu boobu dar sub jagraafiya la ndax toog bi nga toog ci suuf si di xool montagne yi da nga yaakaar ne montagne yi ci benn béréb lañ nekk fekk ndekk dañuy wëndeelu ànd ak yow kon yaa ngay seen doj yi ñu mel ni dañoo toog waaye ñu ngay romb nit ni réy rombo lu tax yow doo ko yëg ndax buy romb fi nga toogoon nga toog fi mu toogoon la toog buy romb da ngeen di ànd di romb rek nga yaakaar ne dafa dal wala dafa toog ci benn béréb loolu tax doo ko yëg waaye bu fekkoon doj bi rek kay dem suuf si demut kon da nga koy yëg ëpp gi la suuf si ëpp ndax Sénégal rek benn réew la gis nga ni mu la ëppee bu doon Sénégal rek kay dox sax doo ko yëg waxuma laak bu suuf si yépp di dox nag yow doo ko yëg boo jëloon benn melentaan nga teg ko ci lu toll ni kër nga jël palaat bu toll ni kër gi nga teg ko ci boo ko yëngalee du ko yëg te lii moo gën a rëy loola moo tax mu ne wa yow ma yoon faxu bés ba deefi wal fi suuri ca bufta ba fa fazia dal di dee ngir tiit man fi samawaati ñépp ñi nekk ci asamaan wa man fil ardeek ñépp ñi nekk ci suuf illa man shaa lu mooy ka soob na ko allahu yàlla ulamaa yi jëm nañoo sonn ci kan mooy kooku bu ñépp dee illa ma sha allahu kan la waaye ñu bari ci ñoom ne nañu mooy malaaka mi ñu sant muy wal bufta bi kooku mooy illa man sha allahu te moom it dina dee gannaaw ga wa kulun képp ci ñoom atahu way dikkal lañ yàlla daaxirina ñu nekk di way toroxlu watara nga gis nag aljibaala doj ya taxsabuha yaa ngi ko joortu jaamidatan muy aji way ci benn béréb way ya ta doj ya tamurru ma ngay romb marra saxaab comme rombug niir yi suna allahi jëfu yàlla ngoog allazi yàlla mi nga xam ne atqana xereñe na kulli shay'in lépp lëf innahu yàlla xabirun ku dañ kumpala bi ma tafaaluuna ci la da ngeen def ko man jaa ku dikkee na keroog bil xasanati ci lu baax fa lawa ñeel na ko ci pay xayrun lu gën minha ca lam doon def ohum ñoom min fazai yow may sin ci tiitum keroog aminoona way wóolu lañ wa man jaa ku dikkee na bit sayyaati ci lu bon fa ku bat jatteef wu joom seen kanam ya fi naari ci safara xaal tujzaw na ndax def na fay leen illa ma kuntum lu may la ngeen nekkoon taamaluuna di def ko bi maanaa déedéet ku nekk li nga doon def lañ lay fay léegi nag innama umirtu naka digaleef na ma man mi ñu yónni day ana abu damay jaamu rabba haadi albaldati borom bi la réew alazi bi nga xam ne xaramaha xaraamal na ko wa kulli shay'in lépp lëf wala wa ñeel na ko kulli shay'in lépp lëf wa umirtu digaleef na ma it ana ko na may nekk minal muslimin ci way jébbalu ci yàlla waan at lu wa digal nañ ma it ma jàngal qur'an léegi fa man yetadaa ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsi ñeel boppam wa man dalla ku réer na nag faqul waxal ne innama ana naka man minal mundarin bokk naa ci way waare yi bokk naa ci way waare yi way xuppa yi faqul waxal alhamdulillah cant ñeel na yàlla sa yurikum xalse naa won leen ayaatihi ay kawteefam fa taarifunaha ba da ngeen ko xam wa ma rabbuka déet sa borom bi gaafilin muy aji sàgganee amma ci li nga xam ne taamaluuna da ngeen def ko fàttewu ko bind na ko te dana leen ka fay suratul qasas si Makka la wàccee ci wax ji gën a wér du wuteeg saari wàcce Makka ci muy wax
dana indi mashaahid yawmal qiyaam dana indi màgg ak yàlla dana indi xissa alal ni muy def nit ci yàq ko xam-xam ni muy defaree doomu aadama te ci mujj lañ koy xamee loolu nag mu ngi koy indi ci biir Qaaruna ak Muusa mu tàmbali nag ci Muusa ak Firawna Taa Siin Miim nee na noonu lañ koy jàngee mu ne boo ne siin noonu gi na nga ko li daxaam ci mim mi mu ne tilka loolu ayatul kitaabi kaawte fi téere bi la almubiini bu di aji bir natlu ñu di ko jàng alayka ci yow yonente bi min naba i Muusa ci laala moom soloy yonente ba la Muusa ak Firawna bil xaq ci dëgg ñey nettali histoire la ñuy nettali man nag dëgg laa la koy nettalee mu di alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne nag yuminuuna danañu gëm ko inna Firawna naka Firawna day ala kawelu na fil ard ci suuf wa jaala mu def ahlaha waa suuf chiyaan ñu di kuré ñii nekki sanga ñaa nekk ñu ñu sangu ca seen kaw yustadifu ma ngay doye dal taifatan ab kuré minum ci ñoom yudabixu muy rendi am naahum seen doom yu góor ya wa yastaxyi muy desal nisaahum seen doom yu jigéen ya innahu Firawna day kaana nekk na kon minal mufsidin di rey góor di bàyyi jigéen yàlla ne yow bokk nga ci ñi yàq de wa nuridu bëgg na nag an namun nanu xéewe ak ngor ak kattan ala ladina ci ñi nga xam ne ustudifu doye da def na leen dañoo bëgg a jox bani Israël liberté ba ñu mucc ci xibt yi ak Firawna yi wa najaalahum ñu def leen aimatan ñu di kilifa wa najaaluhum ñu def leen alwarisiin ñuy doon na suuf sa gannaaw ba ñële alko wa nu makkinu nu jàppandal lahum ñeel leen fi laardi ci suuf maanaam nu saxal leen fi wa nuriya wane Firawna wa Haamaan wa junuudahuma ak seen lil seen mbooloo minum ca ñoom ñu wan leen maakaano li ñu nekkoon yaxzuruna di wattu ko li ñu doon ragal yépp ñu wan leen ko ci xeetu mbugal mu tàmbali nag ci qissatu Musa ibnu Imran ak juddoom te yaayam waxoon nañ la yu xaanisu ak yu kaabidu lépp ulamaawu tafsir indi nañu ko juddu ba nag ak nàmpal ga buur ne waaw xëy naa wax yu woon nañu de ilaa ummi Muusa jëm ci yaayu Muusa wax yu ci kudul yonent te wax naa ne ilham la ñu ne ko an yow jigéen ji irdiihi nampalal doom ji mu ne dama ragal ñu gis ma di ko nampal ñu foqar ji ko rey ko yàlla ne ko fa iza xifti boo ragalee alayhi ci moom falqiihi sànni ko fil yammi ci jukk ga mu ne ma sànni ko ci ndox ma rek ab liir yàlla ne ko wala taxaafi bu ci ragal wala taxsaniti bu ci tiit innaa ñun yàlla raadooho way delloo si lañ gone gi ilayki ci yow wa jaa'iluhu te boobaa danañ ko def minal mursalin ca ñuñ yónni ña kon baal ak noonu mu dal di yettalu gaal gi dugal ci Muusa daaj ko sànni ko ca ndox ma gaal ga di tëmb rek Firawna di fiixlu ci niil ba ñu séen ko gaa yi ne mu sha abbantaanga ca ndox ma mu mooy ndox ci ñoom sha mooy garab ñu génnee ko gannaaw gi lañ ko yefal di ko naan Muusa waaye mu sha la woon ñoon di ko dajji ko mu nekk Muusa faltaqatahu dal di ko for alu Firawna li yakuna ngir mu nekk ngir mu mujj ulamaul bayaan ne nañ laam gi laam ak sayruura la li yakuna ngir Muusa mujj nekk nag lahum ñeel leen aduwan di noon wa xasanan
mu nekkit ku leen di tiitloo inna firawna naka firawna ak hamaan mi nekkoon premier ministre am wa junoodahuma ak seen lil ba mooy mbooloo mañ àndal ñoom kan ndeke kaanu nekk nañ xaatiina di way juum di way bàkkaar di way bàkkaar ndax alal jëkkale ndax kattan la waaye ndax nguur ga wa qaalat wax na imraatu firawna jabari firawna nee na kii duñ ko rey ndax qurratu aynin seddug bët la lii gu ñeel ma wala ka ak yow firawna imraatu ci arab taaji day banku waaye imraatu yi ci alquran taaji dafa tàlli loola nag yàqu ibnu sabit la woon ndax moom duutoon arab perse la iranien la te moo doon bind téere bi moo doon bindal commission bi dafa yaakaaroon ne taaji dafay tàlli ndem xas na ko def nag te yàlla ne alquran duñ ci laal dara ñu wëcce ko ba noonu rek waaye booy bind arab fale qurratu aynin boo ko tàllalee rek gaa yi daaneel la buy fii nag da nga koy bàyyi mu tàlli comme imraatu ji li ko waral mooy taayi tanis bu ñëwee ci lisim tamar buuta lay doon bu ñëwoon ci fiil nag booba lay nekk mun sarixa te imraatu qurratu yépp ay lisim lañ kon taaji banku la ko arab xame laa taqtuluhu bu leen ko rey asa mën na aman na an yanfaana mu jëriñ nu aw nataxidahu wala ñu jàpp ko wala dan muy doom yàlla ne wahum ñoom laa yashuruna yëguñu kii lu mu doon fa asbaxa dal di xëy nag fuaadu umu Muusa dal di xëy xolab yaayu Muusa faarixan di aji fiix mooy xol ba dara nekkuti ci ngir tiit nit bu tiitee day mel ni amatut ab xol ndax gis na ne Firawna jàpp na doomam te moom bëggul sax ñu xam ne moo ko jur te Firawna mooy wër doom yu góor yi di leen rey kon mu tiit ba xol ba dara nekkuti ci looloy wa asbaxa fuaadu umu Muusa faarixan in kaadat naka jege woon na la tub di feeñal bii ci ne maa ko jur lawla an rabatna donte kon ak takka gu nu takkoon ala qalbiyaa ci xolam di takkoon a ngir goggune gi war a mujj ngir soxna si nekk minal mu'miniina ci ñi gëm dogalu yàlla ak ab digéem kon dana ko wax waaye nag wa qaalat waxoon na dey li uxtihi yi ñeel mbokki Muusa ma Muusa magam bu jigéen la yaay ja wax ne ko demal nga wëreelu jiwutal ma xibaar xussihi sàkku jil nettali wi sàkku jil xissa bi xussihi sàkkul ab solom mu dem di sàkku solo bi fa basurat mu gis bihi ci Muusa an junubin fu soriwut ci wàllam rek waxum ñoom laa yash'uruun yëguñ ne kii mooy magi Muusa bu jigéen ñun yàlla ñëw dal di ci sot fa xaram naa ñu ne ñu xaraamal ali ci Muusa almaradia nampalkat ya ween wuñ ko jox mu lànk min qablu ci jëkk te léegi doomi buur la buur fonk na ko fokk mu war a namp fa qaalat mag ji jigéen ji ne ko Firawna hal adullukum ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen ala ali baytin ci waa kër goo xam ne yakfuluunahu ñoo koy yar rek lakum ñeen leen wahum waa kër googu dey naasixuuna ñu mën a laaye biir lañ la woo ci gune gi de ñu ne loolu kay buñ ko amoon jël mu yóbbu rakkam jox ndeyam faradadnaahu ñu delloo si Muusa ila ummihi jëm ci ndeyam di ko nàmpal Firawna di ko fay kay taqarra ngir sedd aynuha bëtam wala taxsanaak bu mu tiit ndax xolam sedd benn ñaareel bi lu tax ñu delloosi ko li taalama ngir ndaw si xam ne anna waadallahi dëlab yàlla xaqun dëgg la te yàlla ko waxoon fale ne ko inna radduhu walakin waaye aktarahum ngeen jëbëri seen nag laa yaalamuuna xamuñu Musaa nekk ci ndeyam
wala ma balaxa ba Musaa jotee ashuddahu ak dëgëram wastawa mu yemoo tol ni góor ñi tey naaw ñu jox ko xukman atte ba wa ilman ak xam-xam ba wa kadalika naka noonu najzi la ñuy fayee almuxsinin way rafetal ya léegi nag Musaa ngay génn Misra ma nga jëm Madyana wa daxala dugg na almadinata dëkk ba ala xiini xaflatin ci waxtu sàggante min aliyaa ci waa dëkk ba waxtu woo xam ne kenn foogu ko Musaa daal di dugg ci biir dëkk bi fa wajada mu fekk fiyaa ca Misra rajulayni ñaari waaye yaqtatilaani ña ngay xeex haada kii min chiatihi ma ngi bokk ci giirug Musaa ndax israili la wa haada kale nag min aduwihi ma nga bokk ca noonam ya ndax qibti la fastaxaasahu sàkku ko xettaliku allazi waa ji nga xam ne min chiatihi ma ngi bokk ci giirug Musaa ala allazi ci kaw ki nga xam ne min aduwihi ca noonam Musaa la fa wakazahu kurpañ ko Musaa fa qada alayhi mu dee alwakzu fi luga huwa darbu bi majmaci lkaffi kon loolu mooy kurpañ Musaa ne ko tipp rek waaja daanu rek dal di dee Musaa taxaw jaaxle qaala mu ne haza lii day jëf ji ma jëf day min amali cheytaan jëfu cheytaane la innahu cheytaani aduwun noonu la muddilun buy réeral mu binin bu bir fexe na barey naa fi nit qaala wax Musaa ne rabbi yàlla inni man de tey zalamtu tooñ na nafsi sama bopp barey naa bakkante waruma ko woon a def faxfir li yan na nga baal ma yàlla fa xafara mu dal di baal loo ñeel Musaa ndax innahu yàlla huwa alxafuur mooy aji bale arrahim mooy aji yërëm ulamaaw yi ñoom ñëpp dañoo bokk dëppoo ci ne boo tooñee yàlla yàlla baal la boo tooñee sa mbokkam nit moom rek moo la koy mën a baal kenn mën la ko baal ulamaaw yi ñu ci bari loolu la ñuy wax yaakaar naa dañoo juum ndax itam boo tooñee nit itam nag bu la baalut it yàlla mën na la ko baal ndax yàlla mën na kaa fay mën naa fay kooku ndax bi yàlla waxee ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla du bale ci ku ko bokkaale waaye lu may bokkaale dana ko baal liman yasha kon tooñ keneen bokk na ci tooñ keneen itam yàlla mën na fa far ne gis nga Musaa ngi nii bi mu reyee waa ji daf na yàlla tooñ naa fa xafara lahu ndax innahu huwa alxafuru rahim qaala mu ne rabbi yàlla bi ma anamta ci la nga xéewal alaye ci man dey falan akuna nekkuma zahiran di aji dimbaleeti di aji feeñalati lil mujrimin ñeel def kati bàkkaar yàlla xéewal gi nga ma xéewal ak njéggal bi nga ma jéggal daal dootuma def ijram muy kirim dootuma ko def dootuma dimbale it ku koy def léegi nag faas baa xëy fil madinati ci dëkk bi Musaa xaaifan ma nga ragal yataraqabu ma ngay foglu nan lay def rek ba génn loolu mooy ku làqu rek di xaar bu fiixee mu tëb looluy xaaifan yataraqab foofu nag fa isa ci betteel alladi ngóor si nga xam ne istansarahu sàkku woon a ndimbal ci Musaa bil am si ci démb sa kalimatu ams ulamaaw naxu ne nañ mabniyun alal kasri daiman waaye am si nag dafay wuute ak baat yi baat bu nekk bu amee lif ak laam maarifa la bu amul lif ak laam nakira la baat yépp noonu la lisim moom min haysu nawu ñaari xeet la nakira rek ak maarifa fal ismu darbaani fa darbu nakira wal axaru l maarifa te nakira amoon na nuñ koy xamee mooy ñu indi ci rubbaak tanwin koog yooyu maarifa liñ ko doon xamee mooy bu nekkut alam mu am lif ak laam am si nag moom dafa xar baax am si moom bu amee lif ak laam moom nekkatut maarifa nakira la
su nekkoon nakira amul lif ak laam kon booba lay nekk maarifa boo ne am si démb maarifa la mu ndax mooy bés bi jiitu tey donc waaye boo ne bil am si ca démb sa bés bi wéy rekk la mën naa gën a yàgg kon nag bil am si ca démb sa du tekki ne bés bi jiitu tey rek loolu lay wax ne waaje ka doon xettali ca démb sa looloo cee indi baatu sa ne bu doon démb rek dañ naan bil am si ca démb waaye démb sa mooy bés bi wéyoon rek te wéy na bu yàgg yastasriquhu ma ngi sàkkoo xettali ku tayeti yow fan yii rek yaa fi xeexoon marayoon ki nga xeexal tey nga xeexati yow ku bari seytaane nga xaala wax la wañeel ko Moussa innaka yow nag ndeke la xawiyun ku beew nga mu binoon ku bir démb rek fan yii rek nga fi xeexoon ngay xeexati waa ji tiit nag ne kii kat naru tey jàmm ci man ñëw rek ne ma innaka la xawiyun mubin Moussa daal di ne bëreet jëm ca moom falama araada ba mu bëggee nag an yabtasha mu téye billadi ci ki nga xam ne wama aduwun noonu lahuma noonu Moussa la ndax dugal na ko ci seytaane démb tey ma ngi koy dugal ci seytaane noonu ku muy xulool la ndax ma ngi defanteeg moom kon aduwun lahuma Moussa bëgg a téye waa ji xaala wax waa ji ca kaw di ko jéebaane yaa Moussa aturidu dangaa bëgg nag an taqtula nii nga rey ma kama qatalta ni nga doon reyee nafsan bakkan bi la am si ca keroog in turidu bëgguloo ila an takkuun Moussa dangaa bëgg nekk jabbaaran am mbër fil ardi ci suuf wa ma turidu yow day bëgguloo an takkuuna nga nekk minal muslihiina ci ñi defar dëkk bi mu dal di siiw ñu ne jàppaleen ko moom la woon moom la ñu ne jàppaleen ñu bëgg jàpp Moussa làqatu wa jaa dikkal ko nag rajulun benn waay min aqsal madinati am ku ko déggee ci cat dëkk ba ne ñu ngi wër Moussa te kooku gëm na yàlla muy waaxu nag di wër Moussa min aqsal madinati rajul bi dal di ñëw yasaa muy dox ak kattan muy waaxu bu baax qaala mu ñëw ne ko yaa Moussa innal malaa naka mbooloo mi dëkk bi kët tamiroo na ña ngay kongere te résolution bañ ciy jëlee mooy rey la tamiroo na ña ngay dajee bi ka ngir yow li yaqtuluuka ngir ñu rey la faxruj génnal inni man dey la ka ñeel la minal naasixiin bokk naa ci ñey laaye biir fa xaraja génn Moussa min ha ca misra xaaifan ma nga ragal yataraqabu ma ngay fuglu fu muy jaar qaala ma ngay ñaan rabbi yàlla yaa ci des nag ñu ngi may wër te kenn laa ko najji ni yann nga musal ma min al qawmi ci nit ñi addaalimin ñi di way tooñ yàlla musal na ko Moussa dem na ma nga jëm Madiyana wàcce fa gorowanteeg góor gu mag Shuaybu mu sàmmal ko moo tax mu ne wala ma tawajjaha ba mu jubloo tilqaa Madiyan ca wàllu Madiyan qaala mu ne asa man na rabbi sama borom an yahdini mu jubal ma sawa sabil yoon wu jub Musaa ne yaakaar naa yàlla dina ma jubal mu dem nag ba jege dëkk ba yëg si ca teen ba wala ma warada ba mu rotee ma a Madiyan ndoxam Madiyan mu naan fa ba mandi te biir bi dara nekku ci lekk fan yëpp lekkut wajada mu fekkaale yi ca teen ba ummatan mbooloo mina naasi ci nit ñi yasquuna ña ngay nàndal seen ak jur wa wajada mu fekk min doonihim ci seen gannaaw imraatayni ñaari jigéen tazuudaani ña ngay dakkoo dakku wolof yu xóot la ñi daan wëgg ak jur ñoo koy xam sooy wëgg da ngay jëlab yar jox ko gune ne ko taxawal ci mbalka mi bu ma moomut bu mu naan looloy dàkku mu gis ñaari jigéen ñi ngay dàkku xaala mu ne leen maa xatbukuma yéen lan moo di seen mbir xaalata ñu ne ko ñu ndey laa nasqi dun mën a nandal xata yusdira lu may bata gongee ko may waññeeku olof yu xóot la arriaw sàmm ya
ba ta sàmm yi walbatiku ba dem ñuy door a nandal ci li fi des ci mbalka yeeg deewnde yi waa boo naa suñu bàyyi nag cheikhun mag la kabirun mu mage kon ndeki jigéen kay du toog jigéen ndeki dana liggéey waaye liggéeyam fokk day am cause jigéen ñi jóg di sàmm di liggéey wa abuna cheikhun kabir jigéen bu amul ko ko defal dafay liggéey nag warul yaccaaral fa saqa Musaa jóg dal di nandal lahuma ñeel gune yu jigéen ya ba seeni gàtt màndi ñu ñibbi su ma tawalla Musaa dal di jaaxaan ila dëlli ca ker ga tëdd nag akub xiifam xamul fu mu jëm xamul lu muy lekk xaala mu dal di wax di ñaan nag ne rabbi yàlla gis nga yàlla balaa nga koy ñaan da ngay kër kër yi ba mu sës ca waaye ñaan yàlla duñ ko njëkkee da ngay def li nga war a def ci yaram wi yépp ba yàlla sës nag nga ñaan ko Musaa daw na làqatu na wëggal na leen toog na ci ker ga ñépp dem nañ nag mu door a wax rabbi yàlla inni man dey li ma anzalta lépp loo wàccee ilay ci man min xayrin ci li ñuy lekk tey faqirun ku aajo walaa ko ndeysaan sonn na ñaari fan yëpp lekkut fa jaatu dikkal ko nag ixdaahuma kenn ci ñaari gune yu jigéen yi tamshi mbir moom ma ngay dox ala stixyaayin ànd ak kers loola Musaa xelam a nga ca gune ga bëgg na ko seetlu na ko ba wax ne gune gi ko am kersa la te ku it jabar kooku ngay bëgg waaye gune gi it ndeke seetlu na Musaa ba wax na baayam ne fay ko mu sàmmal la ku gën ci ku ñuy sàmmal mooy ko am kattan te ñu wóolu ko muy seetlu na ko yi jigéen di gëm ci góor mooy kóolute ak kattan jën na jigéen bëggut góor gu ñàkk kattan ndax ñoom dañu am daafu bi ñu am nag dañuy am complexe ci ko am quwa moo tax ñuy bëgg ay mbër di leen topp te Musaa mbër la woon waaye gis na ne gune gi am na kersa xaalat mu ñëw ne ko inna abi sama baay day yad'uka da lay woo nee na lay gis yi ka da laa bëgg a fay ajrama saqayte yoolab li nga nandal la naa ñeel nu nga dal di añ Musaa ne ko waaw nan dem mu topp ci fa lama jaahu ba nga xamee ne Musaa dikkal na Shuaybu wa qassa mu nettali alay ci moom alqasasa njàngatam qaala wax ko Shuaybu ne mucc nga de laa taxaf bul ragalati najawta mucc nga min al qawmi ci nit ñi adalimin ñi di way tooñ qaalat wax ixdaahuma kenn ci ñaari jigéen ña te mooy ka ko wooyi woon seetlu na Musaa seetlu na ko mu ne yaa bati yow baay istajirhu tontu ko fay ko mu di la liggéeyal moo di tontu ndax inna xayra man istajarta ngën ji koy tontu mu di la sàmmal alqawi mooy ku dëgër ba mën a xeex ak sàmm yeeg ci lëy al amin ku ñu wóolu ba du sàcc say gàtt qaala wax Shuayb bu ne Musaa inni man dey uridu bëggoon naa anun ki xakama denc loola dem na tëyya kenn ci sama ñaari doom yu jigéen yi haa tey ni ñi le ñaar yow nag yaay tànn can gi nag ala antu ajura nii mooy nga jëflanteeg man ci bi yool samaniya xijajin juróom-ñetti aj mooy juróom-ñetti at bu ñu ajee ba ajati am at la loolay samaniya xijajin fa in atmamta soo matalee asharan fukk fa min indika ma xam ne goro bu baax mooy wes gorom waaye man juróom-ñetti at daal laa wax ak yow soo ko matalee fukk nag loolu moom ci yow la jóge yaa ma ko defal lu ko ci Shuayb bu tegal ñun ñoo ngi yaakaar ne can gi cher na sàmba juróom-ñetti at wala fukk Shuayb bu tegal ko ci ne seerut de wa maa uridu bugguma de ana shuqa alayka ma def ci yow lu metti wala may tiisal de nee na day seerut sa tajudu nii da nga fekk ma nag incha allah bu soobee yàlla min as-saalihiin da nga ma fekk man Shuayb bu mii ma bokk ci ñu yiw ñi nga xam ne liñ waxante lay def qaala tontu Musaa ne kon zalika loolu nga tudd bay nii moo dox sama diggante wa baynaka ak yow kon nag ay yemal ajale ni ku mu ci ñaari digg yi muy juróom-ñett ak fukk xadaytu laa def rek
fala udwaana déet ak noonee wala ak mere ci man de alee ci man su ma defee juróom-ñett kon baax na su ma defee fukki itam baax na mu ne ko waaw Musaa ne kon nag wallahu yàlla mii moo nu ñetteel wakkilun mooy seede ala ma naqulu ci li nu wax